Zéro réseau ca deuxième demi-finale poids léger Jammeh ak Saliou Thioune Diouroup arbitre Abdoulaye Sarr waaw vraiment chaque année pareil Jammeh Saliou vraiment falay ke tigda to amateur ke soxla ambiance yëpp na moom xanaa moom xanaa lool président ASC Tambul Amy Ndiaye tamit ñi tamit karafa bu baax waaw Saliou jël na Jammeh Saliou Thioune Jammeh Saliou jël na Jammeh fermé na ko waaw war na ko ndombo da koy daan na ko Saliou Thioune Diouroup daan na Jammeh nag kon final poids léger Saliou Thioune Diouroup doomu Jordan Mbour lay dem fi ci gàmmul kër Jordan